asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Faat Faat ñu ak waa Sénégal yëpp ñu ngi leen di nuyu ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant man la Mouhamed Diakhaté seen président seen professeur ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñuy safoo ci TikTok bi suñu live Facebook bi ak suñu live YouTube bi waaw leçon du jour waaw xeeb say waa kër ak xeeb sa bopp bëri na ay sénégalais wala ay sénégalaises bu ñu ñëwee Sénégal gis nga leen dem lu dañuy ñëw egsi di loué ay kër dañuy dem bàyyi am ñoo xam ne gis naa leen ñoo xam ne au sein de ma famille dañuy ñëw loué seen kër yu rafet biir Almadi xam nga voilà xeeb seen waa kër foo la ñuy toog dalal seen jabar wala par exemple fekkee ay célibataire fa la ñuy toog di blow comprendre nga te pourtant kii la loué kër gi ba imagine nga jël kër benn 1 million wala 1,5 million bu fekkee da nga fa def un mois de wala 2 da nga gis yoo xam ne dañuy cotiser pour jël loolu mais loolu boo xoolee xaalis boobu yëpp loolu tabax na sa kër jënd na du moins jënd na benn terrain parce que 1 million boo ko xoolee mën nga ci jënd terrain mën nga jënd terrain am na terrain 300 000 wax naa leen ko 400 000 500 000 600 000 fu mu nekk kër fu mu nekk dafa baax dafa gën parce que loolu non seulement yow yaa ngi taal sa avenir mais xoolal yaa ngi taal yaa ngi xeeb say waa kër am na ñoo xam dañuy am seen jëkkër ñëw xoolal il préfère dem loué feneen wala am jëkkër jabar il préfère dem loué feneen su ko defee léegi après nga ñëw nga ànd sa jabar ñëw présenté ko seen parce que da nga xeeb say waa kër am ñoo dañuy dem ba ci ay hôtel gis naa ñoo xam ne boo demoon seen kër da ngay waa da nga naan lii mënut a nekk te pourtant bu ñu ñëwee dañuy jaay jomma ñaaw di dem ci ay hôtel riiw di dem ay Sea Plaza di dem ci par exemple yenn hôpital yu rafet yi dal fa wala dem ay Mbour di fa loué yooyu yëpp pour man complexe la ak ñàkk xam sa bopp gis nga nit da ngay am ful la am fayda si sa bopp xam ni Sénégal day yàgg rek li ma leen wax xel ñëw mbaa xelu ñëw di nga teg xel jéem a réaliser ñëw wala nga feebar ñu andi la nga dee wala dara dal la waaw en tout cas di nga ñëw wala ñu mbaq la gis nga leen ñi nga xam te dañ leen a déporté ak lu nekk donc nit da ngay am ful ci la ngay def yenn yi vraiment imagine toi yow ku lay loué kër gi moom ci boppam da koo tabax di ko cof-cofee ndànk li ma wax tout c'est-à-dire dafa ñoo xam ni defuñu seen bopp ni comme quoi que ni ñoom war nañu mën a am lii am na ñoo xam ne boo leen waxee xam lu ñu wax affaire bi mbiru yàlla wala àdduna benn dañ ci da ngay dund waaye dund boo xam te yow dara yow background bi dara neew fa la ngay war c'est-à-dire moo tax yàlla nañu yàlla musal ci rëy yi yàlla nañu yàlla musal ci mën a wonewu parce que da ngay taal sa avenir gis nga ku rëy mën a wone parce que moom loolu lay gis boppam foofu la toll maanaam bu wàccee gis na waa këram ay mbartal lañu bon munu fa dem pourtant fa nga juddoo fa nga màggee ba toll noonu ba nga dem yaa xam France wala Amérique ba am xaalis nga ñëw donc tey boo leen xeebe sa bopp nga xeeba mais am na nu muy demee tey nii nga xalaat sa bopp xoolal xaalis boobu ngay ñëw noonu bu fekkee sax xam nga ni yow boo ñëwaatee sa kër tu te sens pas bien maanaam tu doo nekk à l'aise mais jarul ngay ñëw jël xaalis boobu nga denc ko nga sacrifié wu tu n'es pas obligé nga ñëw bu njëkk gars yi dañ daan nekk ay Italie France Amérique mais dañ ay carte postale lañ doon yónnee xoolal ñun tey nii ñu am internet di gisante mais lan ngay doy di ñëw lan lu dul di taawi ak di mettil yooyu rek moo leen fa andi fa sanse yi looy fay oto looy fay kër amul benn sens su fekkee loolu yëpp ngay def noonu moo ko gis naa fi ñoo xam ne dañ daan dem di dem am na ñu tey ni gisatoo leen am na ñoo xam ne dañ daan dem Sénégal tout le temps di tàngal am na ñu tey gisatoo leen sama yenn grand yi am na ñoo xam ne sax ba ci génération yi ba suñu rakk yi dañ daan gis ñuy dem chaque année ñuy dem benn yoon ñaari yoon am nañu te bu ñu ñëwee ay Almadi la ñuy dal di loué oto te yow waa Mbour ga wala waa Thiès ga wala waa Kaolack wala pour lan c'est quoi le point man pour man c'est quoi le point yàlla bu la may àlla c'est pour nga réussir yàlla bu la may àlla c'est pour nga defar sa àdduna da nga jóge si une famille pauvre wala nga jóge si une famille modeste ñaan nga yàlla un jour nga am si yëfi bopp donc loolu mooy yëfi nit yenn yi man pour man du ma ko sax tuddee complexe mais ñàkk a xam sa bopp affaire bi loolu la parce que tey nii man benn yoon ba ma ñëwee fii nii li ma yàgg Amérique benn yoon laa mës a vacances Sénégal ba may door a ñëw ba ma kayit laa door a dem te toog naa presque 9 ans bi ma ñëwee pourtant mu amoon naa xaalis mënoon naa dem luy feneen non dama ñëw dal sama kër goro sama kër yaay dal fa def fa quelques jours ñëw sama kër def fa kër gu daal di dem noonu laa def boobu maa ngi tabax li may tabax def ndànk mais affaire bu mu ne ba jeex léegi mi ngi nii bu ma ñëwee wàcc Sénégal jarul may dem di dem fenn wala naan damay loué pourtant mënoon naa ko def comme gars yi ni ñu koy defee ni mais datul xel ni da ngay tout à fait respecté su ma ñëwee damay wàcc si dugg sama kër voilà noppalu ko su ma xëyee ma daan dem seetali loolu gars yi dañ lay respecté soo leen bëggee invité nga invité ñu ñëw boobaa ñëpp lay jox cër mais nga yow xaalis boo xam ne yàlla dala koo may pour nga tekki ci yow ngay wàcc def ay mur di loué ay kër lan ngay wut Sénégal te amoo kër lan ngay wut Sénégal te amoo terrain lan ngay wut Sénégal di fa andi si jabar wala ban point ngay prouvé damaa takk jabar tubaab et alors jigéen la voilà da nga ma jëkkër tubaab di jëkkër la foo dem ñuul xees gudd gàtt yaa ngi dégg am xaalis pauvre c'est la même chose
donc ñun dañoo war utiliser suñu xel yàlla bu naan al yaa ulil albaab yéen ñi xam day am xel ñun nag dañoo gàtt xel dañuy utiliser suñu xel bu baax mais ku utiliser sa xel tuuti wallahi di nga defal sa àdduna di nga defal sa àdduna bëri na ñoo xam ne dañ ñëw di vacances te loolu ñuy def yooyu yëpp mënoon ci tabax seen kër ngeen bañ a xeeb seen waa kër sama yaay bu dëkkoon même ci sàkket su ma amee koo xam te ne dama ko takk bu ma ñëwee foofu laay dal man damay jox exemple rek ba may ñëw fii Amérique benn tubaab laa takk mais sama kër la ma fekk fa laa ko andi waaw boobu maa ngi yor pantre bu ndaw musuma ci complexé fa laa ko andi donc nit tu te fais respecter anamu tey mi ngi fii Amérique maa ngi fi Amérique romb naa ko di wéy parce que affaire bi fulla la ak fayda dama leen jox rek exemple bu am na ñoo xam bu doon ñoom la duñ ko def dañuy dem louer oto wala yóbbu ko feneen pour lan da nga koy woon parce que tey nii boo ko taawee danaan kii dafa am xaalis bu la waroon dimbali sax du la dimbali wala xam nga donc nit ki da ngay def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw xam la ne yooyu yëpp da dul xel nit da ngay respecter sa yaay respecter sa pap même boo leen dëkku si kër sàkket soo jugee ay bitim réew ñëwal nga dal fa jël sa xaalis boobu nga denc ko boo naree réussir jël sa xaalis boobu nga dem ci investir am ci seen fu bopp boo ëllëgee sax da ngay sagal sa pap sagal sa yaay même bu dee sax kii wa mais nga tabax kër gi jëlal sa terrain nga tabax kër bu yaay après nga dugal lañ ci boo amee sa gat boobaa boo ñëwee da ngay wàcc ñëw di nga am confort bi nga xam te ne moom nga bëgg moo gën ngay dem di liggéey ay Dakar di ko jox gars yi di leen gën a riche loo ñooñu nga xamante ni comme yow lañ mel da ngaa day c'est que dañ la gën a muusal jël seen xaalis tel ko réaliser di ko dajale di am seen xaalis dajale ko xoolal am seen kër nag di la ko luwee xoolal ñaata xaalis lañ ci gare yow nga ñëw fekk lu am ndox nga ci dolli ndox loolu ngay def donc na ngeen muus alal boo leen mën ci am c'est pour ngeen defal sa àdduna jeunesse dafa gaaw lépp ci jeunesse nga koy defee bu la xase ba romb ba am ay 40 50 ans gasax nga ba illaa yu muy diini boobaa ngay toog di xool fekk yow yàq nga sa àdduna donc lii laay conseil aux jeunes waaw lii mooy la leçon du jour am leen xel bu leen yàlla may ba nga dem bitim réew boo leen ñëwee bàyyi leen seen location de voiture yi bàyyi leen seen kër yoo fekk ngeen di yooyu yëpp amul njëriñ dox leen ci kër jënd leen seen terrain tabax leen seen kër jëm a avancé loolu mooy yoon donc lii ma doon la leçon du jour asalaamaaleykum